alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. seen mbokk la seen xarit seen am di jàmm imam Ahmadou Makhtar Kanté di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Où que vous soyez, que la paix soit avec vous. dellu si jàngat ak yéen ñetti dénkaane ñetti tomb yoo xam ni sama benn wëllëre sama benn am di jàmm moo ma ko yónnee ma am jàngat yu ma ci def. léegi ñi nga xam ne dañ may yónnee ay audio wala vidéo wala ay bind dama leen di tuddee fulaan. xam nga fulaan ci arab mooy diw bu ko defee bañ a tudd seen tur. su ko defee kon fulaan da nga ma yónnee benn audio boo xam ne daf ci am waxtaan bu am solo ma am jàngat yu ma ci jëlee. waxtaan boobu waxtaan bu am solo la, waaye dama ci tënk ñetti tomb yoo xam ni boroom xam-xam bu mag moo ko jàngale ci boobu waxtaan. am keneen ku ko tënk nga yónnee ma audio boobu. tomb bu njëkk bi dafay wax ne, wala nga ne ni mu ubbee waxtaanam ci ñetti tomb yooyu dafa ne ñett a ngi ni yoo xam ne bu ñu demee du ñu dellu si. ñett a ngi ni yoo xam ne bu ñu demee du ñu dellu si. ñett a ngi ni yoo xam ne bu ñu demee du ñu dellu si. kon lu jara bàyyi xel la. bu ñu xasee ba dem rek rëcc nañ la, mënatoo ci dara. li ma njëkk a jàng ci loolu mooy ni kon doomu aadama war na xam ni man-manam am na fu mu yem, am na lu mu tëlee. ndax ñett yooyu bu xasee ba rëcc ba dem dootul dellu si. loolu mooy yow doomu aadama amatoo pexe ba delloo si ko. kon loolu mooy jàngat bu njëkk bi ma ci def. kon nag fexe ba bàyyi xel ñett yooyu dafa am solo balaa muy génn, ndax bu xasee ba génn dootul dellu si, mënatoo fexe ba delloo si ko. loolu la ubbee ñetti tomb yooyu. moom boroom xam-xam bi mu ne tomb bu njëkk bi mu ne lii di wax kàddu bu xasee ba jib rëcc na boroom. bu xasee ba génn ci sa gémmiñ, sa làmmiñ tudd ko, nit ñi dégg ko ci nuñ ko mën a déggee nag. moo xam dañoo toog dégg nga wax, wala danga koo jaarale léegi ci ay xarala, rawatina léegi réseaux sociaux yi mën na egg fu nekk ci àdduna bi. kon nag lu jaara bàyyi xel la, ndax démb bu xarala yi amul woon soo waxee xëy na ay benn ñoo koy dégg, wala ay nit am luñ ci nettali, nit ñi daal ne nañ ci tey ndax ñun dégg luñ ko suñ bopp. waaye léegi nga def sa benn audio wala benn vidéo, da nga ciy dugal sax atte. dama ciy dugal sax ci jàngat bi nataal, wala nga am loo nataal ay image bu ñuy wax fii mooy yu ñaaw, wala loo bind. donc dama ciy sax dugal ci jàngat bi loolu nataal ak bind. waaye moom boroom xam-xam bi wax rek la tudd, waaye junj doy na boroom xel. kon mbokk yi, tomb boobu li ma ciy njëkk a jàngat rek mooy ndeke kon wax lu doy waar la. mën nga ci amee ngërëmu borom bi subhanahu wa taala, mën nga ci amee jéppi borom bi subhanahu wa taala, yàlla nañ ci yàlla musal. mën nga ci amee nit ñi rafetlu ko, ñaanal la jàmm, yéene la jàmm. mën nga ci amee nit ñi jéppi la noonoo ak yow ak li ci aju yëpp. kon lu jar a bàyyi xel la. te it wax boobu yow lay rëcc bu xasee ba génn, waaye rëccul malaaka yi nga xam ne borom subhanahu wa taala daf ñu boole ak ñoom. yowmal qiyaama it ngeen baal ñu wax yooyu yëpp day ñëwaat. lépp lu ñu mës a wax day ñëwaat. lu jar a bàyyi xel la. loolu moo tax mag ñi nitu diine ñi yéen sa salmam ñu jàngal, boo demee ci alquran, saxaaba yi, taabiin yi, ba ci yarkat yi, ulema yi, ba sunu mag yi fii ci lislaam li ñu bind ci wàll boobu ak niñ ci yare nit ñi ak ñoom seen bopp nañ ca meloon ci ragal yàlla ak mandu ak di wax lu ñu jàpp ne rek foog ñu wax ko
ak di noppi lu bari loolu jàngat la bu am solo. léegi nag gis ngeen safaan bi su ko defee loolu jara bàyyi xel la. kon nag la nga waxoon démb la ci war a doon sa taxawaay mooy nga rafetlu ci sant yàlla lépp lu ci rafetoon lépp lu ci baaxoon lépp lu ci neexoon a nettali bul ci gis sa bopp de waaye sant ci borom bi subhaanahu wa taala ndax wax lu jafe la lu diis la ñaan ko nag mu dolli la tawfiq te borom bi dafa ne bu ngeen ma sante ma dolli leen la in shakartum la azidannakum kon boo ko santee ci wax joo xam ne da nga ko waxoon démb muy wax ju rafet kon dana la dolli xéewal ba ngay waxaat ay wax yu rafet yàlla na sunu borom defal ñu loolu. beneen jàngat bi mooy ni sa waxu démb nag bu fekkee wax bu ñaaw la woon loolu moom la ci àtte ba mooy jéggalu ak rëccu ak tuub ko su ko defee bu fekkee nag loo waxoon la ci deru nit da nga ko war a joyanti war nga fexe ba jokkoo ak nit kooku ci anam boo ko mënee nga jéggalu ko ndax loolu borom bi du la ko baal sa diggante ak moom bu fekkee mënoo jot ci moom li borom xam-xam yi wax mooy nga fexe ba di wax lu rafet ci moom loo xam ci moom ci lu rafet nga di ko wax ci moom nit ñi di ko dégg na nga waxee woon lu ñaaw ci moom. beneen bi it mooy nga di ko ñaanal njéggalu borom bi subhanahu wa taala kon mbokk bi gis nga ñetti tomb ngi nii kon benn bi rek laa nekk di waxtaane su ko defee kon waxu démb gis nga li ma ci wax waxu ëllëg nag ñëwagul kon loolu li ci sa taxawaay rek mooy seetantal bu baax loo nar a wax loo naal nar koo wax na nga ko seetantal bu baax ba xam ndax lii ngay wax rëccu du la ci fekk ndax lii ngay wax lu baax nga ci jublu ndax lii ngay wax boo ko waxee ni lu rafet la dëgg la lu màndu la luy defar la lu sunu borom gërëm la jubluwoo ci xas kenn jubluwoo ci toroxal kenn waaye yaa ngi ci jublu rek defar ak yu ni mel maanaam lépp loo xam ne rek lu sharia nangu la ci lu doomu aadama wala rawatina jullit bi la mu war a wax kon loolu waxu ëllëg la kon ñëwagul waaye boobu yéene nga ciy am yéene nag dafa am solo boo yéenee wax lu baax wax lu rafet borom subhanahu wa taala dana la ci dimbali. mu des nag ñu jeexalee loolu ci tomb bu njëkk bi waxu tey xam nga waxu démb wax naa la li ci xew waxu ëllëg it ñëwagul waaye wax naa la na nga ko war a waajalee ak yéene ba nga ca war a am mu des nag waxu tey nag dëgg-dëgg mooy sa wax moo tax nag lii nga nekk di wax tey mooy sa wax parce que démb wax nga ko ba pare ëllëg waxagoo tey yaa ngi nii di wax kon nag na nga fexe ba yow ku góor yow ku jigéen na nga fexe ba li ngay wax tey mu nekk loo xam ne wax ju rafet la wax ju yiw la wax ju màndu la wax joo xam ni dëgg la wax joo xam ne la day baaxal wax joo xam ne la wodd nañ ko ak lépp loo xam ne rek xelu doomu aadama xam na ko jikko bu rafet xam na ko ci li ñuy tuddee wax bu rafet kon nag mbokk yi gis nga boroom xam-xam boobu noonu la ubbee waxtaanam daal ne kon ñett yi bu ñu xasee ba dem duñ dellu si bu njëkk bi mooy wax kàddu kon nag lu jara bàyyi xel la fulaan yow mi mu yónnee audio bi kon jàngat boobu laa njëkk a def ci tomb bi ma yemale fii vidéo bi ndax mu bañ a gudd ci mbiru jibal kàddu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin